asalaamaaleykum suñu mbokk téléspectateurs ñi seetaan seen télévision majeure la RTS ñu ngi am mbégte ñëw yeesalaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi mooy taw yi yamamaa yi nga xamante ni ñu ngi koy xaarandi si bët saalum réew mi rawatina si gox-goxaan yi nekk diggante Casamance bi dem ba si Kédougou suba nag tàngaay bi dina dellu si waat wante tàngaay bi fi ñu koy gën a nemmeeku mooy si penku réew mi suñu xoolee suñu naatal satellite bi nañ gis ni que tey si guddi am nañ ay niir yi nga xamante ne ay niir yi am àndax taw mun nañ intéressé gox-goxaan yi nekk si diggante Casamance bi dem ba si gox-goxaan yi nekk wetu Kédougou suba nag nañ gis ni que asamaan bi dina leer niir yi nañ wàññeeku bu baax te naaj bi dina génn bu baax a baax loolu may waral si wàllum prévision tey si guddi nañ gis ni que suñ jëlee si soow réew mi nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir si guddi si wante suñ demee si bët gànnaar réew mi nañ gis ni que asamaan bi foofu dina bëri ay bidéew yi dinañ génn bu baax a baax wante si bët saalum réew mi diggante si Ziguinchor Sédhiou Kolda dem ba Kédougou foofu nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir te ñu ngi fay xaarandi tey si guddi ay taw yu yamamaay wàllum température bi nañ gis ni que tàngaay guddi gi moom la ñuy gën a nemmeeku suñu demee ba Dakar nañ fa gis ni foofu am nañ fa ñaar fukki degré ak juróom benn wante température bu gën a néew bu ñuy natt si guddi gi mooy ñaar fukki degré ak ñeent moom ñu koy natt si gox-goxaan nekk diggante Thiès ba Saint-Louis suñu demee diggante Sédhiou ba Kolda tamit ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñeent diggante Kaffrine dem ba Tambacounda suñu demee si bët gànnaar réew mi diggante Podor dem ba Linguère nañ gis ni que température nañ dem ñaar fukki degré ak juróom-ñaar dem ba ñaar fukki degré ak juróom-ñett si Linguère wante tàngaay guddi bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si penku réew mi diggante Bakel ak Matam Bakel foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñett dem ba fanweer degré si Matam suba nag suñu xoolee suñu naataal bi nañ gis ni que asamaan bi naaj bi dina génn bu baax a baax wante suñu demee si wetu tefes bi foofu nañ gis ni que foofu am nañ ay niir yi wàlli jógee géej di wàlli ñëw si biir réew mi si bët saalim réew mi diggante Ziguinchor ba Kolda foofu asamaan bi dina bëri ay niir lool wante niir yi fu ñuy gën a nemmeeku mooy si gox-goxaan nekk wetu Kédougou foofu am nañ niir yi nga xamante ne dinañ jógee Mali niir yooyu nag mun nañ àndax taw yu yamamaay yi nga xamante ne mun nañ ko xaarandi si ngoon si gox-goxaan nekk wetu Kédougou wàllum température bi nañ gis ni que température yi gën a néew yi si gox-goxaan yi nekk si wetu tefes bi lañ koy enregistré suñu xoolee diggante Mbour ak Dakar foofu ñu ngi koy xaarandi fanweeri degré ñaar fukki degré ak juróom-ñett ñu ngi koy xaarandi si gox-goxaan yi nekk wetu Ndar suñu xuusee si biir réew mi nañ gis ni que température yi du ñu ëpp ñeent fukki degré température diggante fanweeri degré ak ñaar lañ koy xaar si Thiès dem ba fanweer degré ak juróom-ñett si Kolda ak si Podor wante tàngaay bi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si penku réew mi diggante Bakel ak Matam foofu température nañ dem ñeent fukki degré ba ñeent fukki degré ak ñaar si Matam kon mbokk yi si tënk tey si guddi ñu ngi xaarandi ay taw yu yamamaay si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi rawatina diggante Kédougou dem ba si gox-goxaan yi nekk wetu Casamance suba nag asamaan bi naaj bi dina génn bu baax a baax wante nañ nemmeeku ay niir yi wàlli si wetu tefes bi suñ demee si bët saalum réew mi toujours foofu nañ gis ne que asamaan bi dina bëri ay niir rawatina si Kédougou foofu ñu ngi fay xaarandi ay taw yu yamamaay wàllum tàngaay bi nañ gis ne que tàngaay bi dina des si guddi si nañ ko nemmeeku si guddi si wante suñ demee tamit si ngoon si tamit nañ gis ni que tàngaay bi dina des si biir réew mi fu muy gën a tare mooy si penk réew mi foofu température dañ dem ba ëpp ñeent fukki degré kon mbokk yi lii la ñu amoon si xibaar ñu leen dox dig jaje ba suba